dafa am benn Baay Faal ndeysaan ci seen xeebu gi ak ci seen melokaan wu suufe wi rek benn naar romb ko rek ne ko yaaxayti Baay Faal dama amul fit pour laaj la ay laaj poser la ay question waaye boo ma ko mayee ma laaj la Baay Faal bi ne ko laajal loo ma laaj ma tontu la ci bul ci am loo ciy ragal ak yooyu mu ne ko yaaxayti lan moo tax yéen murit yi ngeen ne ku ànd ak seen sëriñ bi sëriñ Tuubaa rek forcément rek dafay dem àjjana mu ne ko loolu rek ngay laaj li tax ku ànd ak sëriñ Tuubaa dem àjjana mu ne ko waaw man kay loolu laa lay laaj yéen murit yi loolu ngeen di wax ak Baay Faal yéen Baay Faal surtout da ngeen koy wax mu ne ko xam nga Iblis mu ne ko waaw Iblis xam naa ko kay mooy seytaane mu ne ko Iblis ku ànd ak moom foo jëm mu ne ko Iblis ku ànd ak moom safara nga jëm mu ne ko lu tax ku ànd ak Iblis safara nga jëm mu ne ko Iblis dafa bon mu ne ko Iblis lu mu bon nu mu mënti toll rek sëñ Tuubaa baax na lu ëpp loolu ba tax ku ànd ak sëñ Tuubaa dem àjjana mu ne ko nga ne mu ne ko ma ne Iblis lu mu bon nu mu mënti toll sëñ Tuubaa baax na lu ëpp loolu ba tax ku ànd ak sëñ Tuubaa dem àjjana te sax nag naar ma xamal la ñun Baay Faal ñu ñu ko waaw mu ne ko ñun yàlla rek la ñuy topp ñun topp ñu àjjana ñun bëgg ñu àjjana ñun yàlla la ñu bëgg ñun dañuy sàbbaal yàlla ngir yàlla jële ci yàlla jëmale waat ci yàlla ma xamal la dara naar mu ne ko waaw mu ne ko ñun nuróowuñoo kenn ñun rek la ñuy nuróo ñun ragaluñu daray safara ñun jaamuñu yàlla ngir ragal safara xam yàlla moo tax ragaluñu ruñu safara yàlla moo ñu sàkk àjjana sàkk safara ne ñun bànni aadama ñun ñoo ko ci gënal mu ne ko li nga wax de yenu na maanaa Baay Faal waaye Baay Faal mën naa laa laaj beneen laaj mu ne ko laaj ma boo ma laajee ma tontu la mu ne ko waaw yéen Baay Faal lu tax au lieu ngeen ne yàlla ngeen di sàbbaal te yàlla ngeen di cant lu tax demoo leen directement sant yàlla ngeen di dem ci sëñ Tuubaa di sant sëñ Tuubaa mu ne ko naar yow boo amee problème boo demee tribunal juge bi ngay waxal wala avocat bi ngay waxal mu ne ko déet bu ma demee kay sama avocat lay waxal mu ne ko waaw kay ndeem yow mii ci àdduna boo demee tribunal am fa problème ñu war laa juger boo bëggee sa jugement yomb sa avocat ngay waxal mu dem wax ak sa juge ndax fii gis nañ fi ñoo xamante ni dañuy def te bu ñu amee avocat bu baax duñ leen tëj wala buñ leen tëjee tëj ba du yàgg ndegam yow fii ci àdduna yaa mën a bàyyi fii monsieur le juge mu toog nga jaar ca sab avocat ngir mu waxal laak monsieur le juge asantuma laak nit ak yàlla subhanahu wa taala am na suñu borom loolu moo tax ñuy jaaree ci sëñ Tuubaa te ku liggéeyalul yàlla ku liggéeyalul nit doo liggéeyal yàlla mu ne ko waaw Baay Faal léegi lan moo tax yéen ngeen di sol njaxas mu ne ko njaxas kay baat bi wax na lépp njaxas yàlla sax dafa santaane lépp ci mbooloo lu ñuy def rek nañ ko defee ci mbooloo njaxas couleur yu bëri la yuñ boole boo ko seetloo loolu day wane ak mbooloo ba pare njaxas la ñuy lekk njaxas mooy lu bëri luñ boole loolu day wane ak mbooloo ba pare gis nga caq yi ñuy takk mooy kurus yi njalabaan la njalabaan mooy ébène tubaab sax nee na l'ébène c'est le seul bois qui n'est pas raciste loolu mooy Baay Faal